Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo. C'est un État unitaire.
leer lay wax donc ñun nag li nga xamante ni moom la état sénégalais di tëral teg ci lañu tegu ci la Serigne Ablaye teg ku nag taxaw am leneen looy wax libre la ci ñun duñu dugg ci liberté kenn mais tey yéen ngeen bii ci kër Khalif général de laay El Hadj Ndiaye Thiaw mi ngi fii ci biir Béguer defe naa ne kuñ ni sa bàyyi dafa bumb ngay gis sa bàyyi dafa luu ngay wax sa bàyyi dafa laago ngay dox sa bàyyi am na kon nag bii ñu dox may dellu ci dëgër suma wax ni xew-xew yi fi daan am ñu koy def ñu ngi tuddee appel ki woote woote li ba mu nee appel defe naa ni jaamu yàlla mënul nekk ci ñaari fan déedéet bu dee ñu at bépp ñaari fan nga ciy jaamu yàlla seetal sa bopp waaw te lim ñun ñëpp ñoo d' accord ni nanu xool benn bit jëm xit la nga jëm feneen foofu tëj seen i nangam kon nag ñun du ñu mën a lu ñu tëmb ci diine may nañu li ñu def tënkut ci suñu réew en tant que citoyen sénégalais may ñu li ñu def kon dañuy ñaan yàlla ci am baax yàlla na dal gën a am ci réew yàlla na jàmm gën a am ci réew kilifa yi moo xam ci lépp suñu réew daal yàlla na yàlla gën a dëgër suñu cohesion gën ñoo dëgëral nag su ma ko waxee dinaa wax ni nañu gën di privilégier bi ñu tuddee citoyen nag réew mi soxla naka lool réewum Sénégal laa ni réewum Sénégalais yi réewum Sénégalais yi bis bu ñu bëggee nag continuer nekk fi nous sommes nangam 95% de nangam ñi si des nangam ndax nañu suñu bopp ñi si des ay Sénégalais la ils sont là église bi ay Sénégalais lañu comme ñëpp keneen sax ay Sénégalais lañu comme ñëpp na mu amee feneen lépp mu diine ko nga di yëpp këri diine yi nag wenn say na mag ñu baax ñii doon tey bàyyi fii ñu bàyyi héritage bi ñu bàyyi alhamdulilah rabbil alamin gëm nañ ni bu ci Sénégal téyee dëgër ci te kenn doxul seen diggante lii ñu yor mën nañoo teere ci gën kon ñun loolu laay wax di nag gërëm balaa may dem fenn mooy ñi ngeen gis may liggéey ñu mooy le groupement central le comité gars yaa ngi nii te jet su may rafet nii ñoom jalage nii ñeneen a ngi fi bàyyi mu doon sànq la fi jógee ñeneen a ngi fi ñeneen a ngi fi donc mun naa ni famille la sëñ bu war a lamin macha allah waroon naa ñëw dafa am gàllankoor ci sunu biir kër moo tax gis ngeen ñu fi ni mu yéexee kenn koo xam ne bàjjal na ci ñun moo fi jógee te yàlla na yàlla jox ko ay leer loolu nag bu amee il faut que ñu mel ni mais ñun ñoom ñëpp volonté bi ñoo ko bokk bicc guddi ñu ngi fii coordonné nangam wax leen ni kër gii coow amu fi xam nga lan la Khalif général a ngi fii toog muy El Hadj Abdoulaye Thiaw ñun ñii ñooy njabootam amul ñaar ak ñett genn njaboot a ñu nekk na la nit ñi yóbbu loolu kër laa yen amul ñaar amul ñett amul ñent genn kër la njaboot gaa ngi naka ñëpp a yóbbu li ci des nag problème autorité duñ ko wuti fenn am nanu ko mu ngi ah lu ñuy partagé wu la nag ñu partagé wu la ñun nii ay dictateur nii rien du tout defe naa ni gars yaa ngi nii luñ fi wax dañ koy toog di ko waxtaan duñu imposé kenn na leen lenn rek laa ko imposé nit sama kàddu waajur na kenn du ko yàq ma lay xool dee dee foofu la nekk te nag kàddu Serigne Ablaye mooy intérêt général mooy intérêt général dama bëgg ñu insister ci bu baax a baax may profité vraiment ci occasion ak li fi jot a jaar ku ne gis na taxawaay boo xam ne le pouvoir public taxaw nañ ko ci kër gi ci événement yii bu amee exceptionnellement ren ma wax leen ni bi ñu tàmbalee rek le ministre de l'intérieur ok gërëm bu baax moom itam jokkoo nañ ci yu bare ba avant yëf yi di ñëw ak nangam ah daañu jokkoog ñun daañu jox sax mais kenn du ñu imposé xalaat amul mais dañ doon weccante ay xalaat ci lu rafet mais lépp nag mu war a jëm ci intérêt national Sénégal dëgg-dëgg ku wax Seydina Limam mënoo jël Allah partagé wu ko ak nit ñi mel na ne te gars yi kenn melu fi lenn kenn mënul lenn yàlla mel moom faut que loolu war fee mën a nekk kon mu ngi gërëm seen kanam yéen ñëpp ñi nga xamante ñoo laa bokk liggéey ñun groupement central la fédération des daïra mais profité ci nag gërëmit communauté ndax doo yëkkati solo taxawaay yi ñu am ñoom ñëpp moo xam ñi nekk ci biir Sénégal commencé ci représentant Khalif ñu ne ci àll ci dëkk yi boole ci suñu imam yi booy suñu chef de village yi boole ci suñu dëkk yëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant ak ñi nekk ci réew lii ñun ñoom ñoo ko bokk
Ah ouais, ah ouais.